yaa Fatou mi moom moo ma abal fi benn kër fii daanaka bu may maal xëy di ñëwee ñoom ñëpp fa la ñuy dal fa la ñuy sangoo fa la ñuy defee lépp te it moo ñuy jaay fondé bés bi yàlla sax ki sànce bi te daanaka sax chrétien la ak njabootam waaye moom it bëgg gi mu la bëgg ak bëgg gi mu bëgg njaboot gi dafa yéemi bés bi yàlla sàkk dañuy nemmeeku ci lépp njabootam bi yëpp ñoom Marie Thérèse ak jarbaatam bi yëpp daanaka dañuy ñëw ci liggéey bi daal dañ ne woon sax bu ñu noppee ni si liggéey bi dañuy amul yéene ñëw si aar si la man leen léegi dañ àggale sa kii bi daal ba pare ñoom ñii ñëpp daal Mbàkke bàyyi daal ñaanal leen te xam ne moom barab bi moom seen barab la dëgg la nañ ko tàmbalee woon ba léegi noonu képp la ñuy doxee seen njaboot gi ku ci jàngi ba wàcc fii ngay ñëw kenn amatul fenn soxla ñoom it lépp lu ñuy jaay dañuy ñëw waaw bu ñu ñëwee maam ñu fàggu lépp dañ ne woon dañuy ñëw ziar la nga defale ab ñaan moom mi ne am na benn doomam bu nekk bitim réew doon sàkku nag si moom ñaan jël saa baay bii nag keroog amoon na ndaje li moom ci doo faan daanaka ay 11h minuit sax waaye dëkk ba ñëpp a génnoon loolu lépp nag sa mbaax la jàll ma leen di wax nag sama baay nekk nii waaw muy Ahmadou Mbacké Maal Xayat daanaka ñun nu ñu mel rek mooma waaw li ngeen gis si ñun yar beeg teggin beeg jikko yëpp daanaka moo ko def si ñun may sàkku nag yéen ngeen ñaanal ñu ko bu baax waaw suñu borom yàgg fi ni ngeen ko dalalee dëkkoo ko ñu ñaan yàlla mu sax te rafet waaw l'islam rek moo ñu ñor ak lu baax te yéene nag yéen a ngi ci parce que bu leen sooboon nag seen njaboot yéen nga xam ne maanaam du ñu ay musulman dëgg leen di tënk waaye ñoom fu mu toll nii maanaam ku ci demul mees wala demul fenn fii ngay ñëw mën a ñëw dëkk kon nag maa ngi sax ngay ñaanal leen ko bu baax a baax a baax waaw suñu borom yi yàggal leen fi loolu te wéral leen it moom it suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaw loolu leen bàyyi ñu ngi jéggul bu baax tabaarkalla jërëjëf tabaarkalla amiin tabaarkalla te amoon nañ fi benn ndaje barkaati waat démb daanaka penc bi ñëpp a génn nag waaw ñoom ñëpp penc bi ñëpp a génn ndaje gu yaatoo yaatu fii si jàkke ji waaw ñu waxtaan ak ñoom loolu waaye nag borom dëkk bi ak biral nañ ay kàddu waaye kàddu goo kàddu sant la man dama ci am ab sant wér a wér bàyyi parce que dane moom dëkk bi li ko ci gënoon a metti képp bu fi nit wàññeekoo dañ daan dem ba Fatick wala feneen fay ay nit ñu ñëw yu julleeku ñu fay leen ñu ñëw julleel ñu ko buñ soxlaa wàccee ek kaamil dañuy dem fay ay nit ñu ñëw wàccee leen ko fii ci dëkk bi fii ci Tawféexul Xaadi fii Touba na ndox waaye nag léegi imam ñëw na oustaz ñëw na te seen njaboot gi yëpp chrétien yeeg jullit yeeg kenn xàmmeetu leen ñëpp a ngay jàngi gannaaw timis que dañ koy dundee manaaru noonu lañ koy dundee fii ci daara ci dañuy tudd yàlla dañuy jàng xasida te diwaan yi nekk ci tund wi yëpp ñoo ngi fay dem dugg di àjjuma ji saa baay bi keroog fii dëkk bi fii ñëpp tëddoon nañu waaye ba ñëwee dëkk bi ñëpp a yeewu waaw ñëpp a yeewu mu biral fa ay kàddu yu jéggi dayoo yéeme ma koy sàkk na nga ñaanal ko na Mbàkke bu baax a baax a baax a baax parce que taxawaayam rafet na te it njabootam bi ñëpp a ngi fi waaw njabootam bi daanaka ñëpp a ngi fi waaw loolu nag dëgg yàlla Mbàkke yi sa liggéey la rek waaw loolu yëpp sa maam sa liggéey la man moom dañ lay ñaanal rek yàlla yàggal la te wéral la waaw yàlla yàggal la te wéral te saxal la waaw ñu ànd ko ak yow naal goo naal liggéey islam rek boo gëstoo yàlla ñu daj waaw te yàlla rek tax nag te yàlla rek tax nag jërëjëf Mbacke ñun de li ñu am sax dañ ko yàkkamte woon lii yàgg nañ koo fi te mënuñu koo am daay wallaay amul bëggoon nañu alxuraan bi waaye mënuñu ko woon amuñu ku ñu jàngal amuñu ku ñu awal yoon ba ñu xam yoonu diine bi ni mu demee léegi nag am nañu sëriñ bi andi nañu ay xale yoo xam ne dañ ñuy jàngal amul mag amul xale ñëppay jàng waa tund bi yëpp dañ ñuy ñee boo waxee mu ne waa Ndundox li ñu am bu ñu ko amoon ñu kontaan billaay sëriñ yal na la fi yàlla bàyyi nga wérle yaag sa njaboot lépp
ñu ngi lay gërëm di la sant yal na nga fi yàgg yal na nga fi yàgg waaw yal na nga fi yàgg. wax waaye dañoo déggul olof rek waaye li nga fi def kay yàlla rek moo lay fay suñu njaboot bi dañoo yàgg a bëgg ñu jàng alxuraan te amuñu fu ñu jàngee fii la ñuy nekk rek di traîner to léegi ku jàngatul français yaa ngi ci arabe bi di jàng chaque jour ngeen indi ñu ay ustaas yu baax nag yu xam àdduna yal na leen yàlla fay li ñu bëgg yal na leen yàlla ko jox. ndaw xel yu jigéen dañoo yàq woon ñii di sol ay robe ñii di sol ay pantalon ñii di baali ñii di fanaan àll waaye suñu xale yëpp bilaay boo leen gisee sa yaram day daw ñoom ñëpp dañoo jàpp yàlla muuru dem kanam rek kenn solatul lu gàtt kenn solatul lu xat yal na fi yàlla bàyyi yal na nga gudd fan yal na nga am mujj bu rafet yal na ndox mel ni Dakar bilaay man de li ma bëgg wax sax mënuma ko man catholique laa de waaye fii nga nekk su ma la seenee sax damay bëgg a daanu yal na la yàlla may li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko yàlla defal bilaay. dañu defoon kuy nelew dañu doon nelew nga yéenu ndax yow li nga def ci dëkk bi dañ lay sant di la gërëm ndax indiwuloo fi lu bon lu baax nga fi indi yal na la yàlla fay yal na loo sant lu baax yi yal na la ko yàlla defal ndax yow yar nga suñu doom yi ñun mag yi sax dañoo yaru ndax boo gisee lu baax danga koy roy te yow lu baax rek nga fi indi yi ngi fi xale yi ngi fi indi it am nañu barke am nañu yar am nañu teggin yal na leen yàlla fay ba ñu def nii nga def ñu toog fii bay raam yal na loo bëgg ci lu baax yal na la ko yàlla defal ñu ngi lay sant di la gërëm ndax lii bëggoon nañ koy bu yàgg ba te amuñu ko yal na la yàlla fay ci lu baax li nga def damaa mënul olof nag jërëjëf waaye jërë ngeen jëf yéen ñëpp yal na la yàlla fay waaye ba xale yi bi ñu fi duggee ba tey heure bu jot sama xale yi naan geer 5 heures buy jot ñu ne ma yaay jógal bilaay walaay 5 heures suba buy nodd rek ñu ne ma yaay jógal julli 2 heures ñu ma fàttali ma 5 heures ñu fàttali ma si kii 2 heures ñu fàttali ma heure bu jot daal ñu fàttali ma Mbacke yàlla na fi yàlla bàyyi yàlla na fi yàlla bàyyi Mbacke jërëjëf man de dama doon jigéen waaye su ma doon góor mun a maye sama baay zaal bilaay azim dama la koy jox amiin wallaay loolu rek laa mën a def pour lu ma dey ci yow maa ngi lay ñaanal wér ak gudd fan ak wér gu yaram yal na nga yàgg ak ñun yal na nga yàgg ak ñun dénk nañ la suñu njaboot yëpp nag daawuñu woon julli de man mi chrétien laa woon dama dem mees ba ñëw 7 heures tëdd di nelaw billaay azim ma gént ñu ne ma soxna umu ma ne ko Mbàkke musuma xam luy Mbàkke mu ne ma ci alxuraan ne ma ñëwal ma ñëw billaay azim mu téye ma ci loxo jox ma sijaada ak satala muur ma kaala bu weex ne ma ñu dem ma sumi sama dàll suuf si may dox mu mel ni meew sunguf meew foofu leer mel ni jant bi allah akbar mu ne ma dugal fii ma ne ko ñemewuma mu làkk ma alxuraan ma daal di dem jàpp te mees laa jóge woon 7 heures ma jàpp mu ne ma jullil ma julli bi ma ñibsee si kii bi si gent bi ma yuuxu sama yaay ñëw ne ma lan la Martine lan la ma ne ko yaay dama gént benn paa ñëw sol yére bu weex daal di jox ma sijaada ak kii léegi ma dem ci imam bi boobu maa ngi Dakar keroog laa tuub bésu àjjuma ci koor wallaay mu ngi nii fekk muy boot ay seex foofu laa jóge ba léegi bi ma la gisee wallaay su ma la seenee nii damay jooy ba sama xol fees ndeysaan su ma ko mënoon ak sama yéene sama baay zaal mii laa lay jox wallaay azim maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke wallaay man maay soxna borom tool bi
man maa yaayu Baye Sall. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. day am loolu moom defub suñu borom la. du ci man du ci yéen waaye coobarey suñu borom la. te yàlla yërmandeem it bindee fi mu yëpp xaj nañ ci. te dana ko wone fii tamit ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ba ku ci amutoonu dégg am ko ci ku ci amutoonu xamit am ci xam-xam. te yërmandeem ji ñëpp lay laal du bàyyi kenn ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. yàlla na yàlla àggale yéene yëpp te nangu ñaan yëpp te gën noo bokk dëre nun ñëpp ci siraatal mustaqim te musul nu ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa te dox suñu diggante ak seytaane te sàmm nu te aar nu te sàmmal nu njaboot gi te aaral nu leen te kenn ku ci nekk la bëgg ci boppam bëgg ko ci njabootam ci tawfeex ak jàmm ak sutura ak kaaraange gi yokk ak mucc yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam te na ngeen ko bëggee nag lu ngeen fas ci seen xol rek ci seen jëmm ak ci njaboot gi rek yàlla na ko yàlla def ba def ci lu kawe seen njort jërë ngeen jëf. yal na la ko yàlla defal. wallaay da nga am lu lafet sa njort de man maa la ko wax. ñaanal ma sama baay ji rek ñaanal ma sama baay rek. kii yàlla lañ ko bàyyee yàlla mi ko sakk di ko def loo lii moom lañ ko bàyyee. alhamdulilah. xanaa dañu mën a wax ak suñu gémmiñ rek waaye kii borom mbir mi moo yor yëpp te lu mu bëgg li ñu bëgg ñun yàlla dina ko def ndax yàlla li ñu bëgg ci moom mooy yàgg ci àdduna di teete ñi mu war a teete ci àdduna liggéey li mu war a liggéey ci àdduna yal na ko yàlla def yal na ko yàlla def te billaahi dina ko def wallaahi yàlla mbaax kese la yàlla amul lu bon billaahi amul dara lu bon